الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين لا حول ولا قوة إلا بالله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانه يفقه قولي mbokk julli ju tedd yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defal ñu jàmm te defal leen ko bu ko defee mbokk yi ñu ubbi beneen bunt boo xam ne dafay jàngale ci lenn ci lislaam nga xam ne war na jar na jàngale bu baax insha allahu taala bu ko defee nag ñu ngi koy defee fii ci Ngeexoo TV télé bu mag bi nga xam ne tabaarakallahu ñépp ñoo koy bàyyi xel ginnaaw bi ñu waxtaanee ci lislaam waxtaan yi wuute yoo xam ne lislaam dina ko mën a jëriñoo wala ñooñu lislaam diñ ko mën a jëriñoo yàlla dafa dogal nag dañoo bëgg nag ubbi benn bunt boo xam ne tabaarakallahu bëgg ci fàttali suñu bopp waaye fàttali ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi ak auditrices yi bunt boobu nag mu ngi aju ci wàllu sëy xam ngeen ni sëy jaamu yàlla la bu rëy jaamu yàlla boo xam ne yàlla jagleel na ko anbiyaa yi tabaarakallaahu jaar nañu ci ñi nga xam ne ñooy wali yu jaar nañu ci sëy googu la taxee population mën a am gannaaw dogalu suñu borom subhanahu wa taala ci sëy boobu la yàlla dogal nit mën a sosu ba population yi am yàlla mu ngi ko jaarale ci lu ñuy tuddee sëy ci diggante góor ak jigéen boo xam ne lislaam nangu na ko d'accord na ci loolu lañ bëgg a waxtaan sëy nag jamono jii mën nga wax na farata la bu njëkk mën nga wax ne nit mën naa takk jabar wala mën na bañ a takk waaye jamono ñu toll tabaarakalla mën nga wax ne takk soxna day daldi nekk farata ndax ñàkk a takk soxna ba pare màndu dafa jafe am na ñu am ay soxna sax tam mànduwuñu waxuma la nag yow mi ñàkk soxna bëgg a màndu sa giiru dund loolu jafe na waxuma amul waaye jafe na loolu mooy tax suñu mag ñi nga xam ne ñoo dégg jamono rawatina boo demee Saalum rawatina suñuy kilifay diine ñoom sa doom bu demee ba tollu fukki at ak juróom-ñett rek maximum ñaar fukki at ñe wutal la soxna tabaarakallaa kon soxna ci leen bëgg a waxtaan naka la lislaam daganale ni ñu war a takkee ak la ca aju sëy nag farata la ci góor goo xam ne mënta màndu lislaam dogal na ci moom mu takk soxna su ma nee can gor moo gën su mën a takk gor baax na su fekkee mënta takk gor may neen ko mu takk jaam jamono bi jaam di am jaam nag mooy koo xam ne dañ koo jàpp ci xare léegi amatul jaam mooy koo xam ne dañ koo jàpp ci xare ba xare lislaam di am kooku la ñuy tuddee jaam fa tabaarakallaa kooku su fekk yow gor nga mënuloo màndu te amuloo mën a canee gor dagan na nga can jaam denc ko kon ki nga xam ne bëgg na soxna te mënta màndu farata la ci moom donte tabaarakallaa mënta am lu mu dundee na dem fàggandu ko rek tabaarakallaa donte lu lënt la sax mu dundee ko jabaram
ndax moo gën muy yàq société bi. ndax dagan na nga fàggandi ko pare mën a fàggandiku lu lew mën koo dundalee sa njaboot waaye su fekkee nag léegi yow mënoo fàggandiku lu lew nag mën nga wut li ñuy wax tuddi al mustabaat mooy loo xam ne lu lënt la fa tabaaraka la nga dundalee ko sax soxna ki nga xam ne mënta màndu. ki nga xam ne na tabaarakallaahu am na lum takkee soxna yàlla may na ko wërsëg wu yaatu waaye xëy na mën na màndu kooku dagan na ci moom mu takk ngir lan ngir xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëm ci kanam mën a yokk. ki nga xam ne nam amul dara tabaarakallaahu mënul li ñu tuddee góor dëgg-dëgg mënu ko te amul fa tabaarakallaahu te mën na màndu wala sax boo nekk góor doom moom mënoo dara koo xam ne amul waaye nag te nekkul góor ko moom tabaarakallaahu soppuñ ci moom mu takk soxna. bu ko def nag sëy ci boppam nag dafa am luy tax sëy ba mën a wér li nga xam ne moo mën a tax sëy ba mën a dagan mën a wér ci lislaam. jamono ñu toll nag soo dëgëree fit ñeme yàlla mën ngaa dugg ci loo xam ne bu ëllëgee wéywulul fay la ba ilaa yawmi diin ndax tàppale yi dafa bari bunti nit mën a jaar ba dugal la ci musiba dafa bari kon li lay dimbale mooy xel ak xalaat ak xam fi ngay teg sa tànk rek moo mën a dimbale jamono ju nit ki waaye loolu boo ko ñàkkee rek mën nga dugg ci pax. kon yow miy déglu te di imaam wala ngay ustaaz na nga bàyyi xel kii ñëw na dama bëgg nga mayal ma sama doom ndax doomam la dama bëgg nga takkal ma soxna si nangam ndax kilifaam la yooyu yëpp jar na bàyyi xel ndax loo dund da nga si am expérience loolu day tax nga mën koo jàngale. man benn bis tabaarakal benn waaye taxaw ñu fekk ma daara ja yore téléphone am dama ustaaz ma ne ko labeeg mu ne dama bëgg nga mayal ma sëy bii loo ma laaj nag ci xaalis naa la ko jox. ma ne ko ban sëy mun ma dama leen woo jox la ñoom ñu ngi hôtel après nga takk sëy bi ma ne ko déet l'islam du sama bàyyi moo ko moom du sa bàyyi moo ko moom l'islam du sama sëriñ moo ko du sëriñ moo ko moom l'islam ay texte la ay règle yoo xam ne dañu ko réglementé tabaarakallaahu kenn amul sañ-sañ xëtt feu rouge bi boo ko defee l'islam day dal sa kaw aw ma sañ-sañ maye koo xam ne xaw ma kat mooy baayam xaw ma kat mooy yaay te gisuma leen sax ñoom ñaar ma ne ko gisuma leen sax ko ci téléphone ma woo leen na leen daal def ñaan xutba na la sëy bi dagan na loolu moom àdduna ak lu ci biiram jaralu ma ko mun ma wax ma loo laaj ma jox la ko léegi fa tabaarakallaa ma ne ko doy na sëkk xam nga kon loolu fa tabaarakallaa ñu toog quelques minutes mu jaar fa ne ma defal leen ma ko yow amoo chance kon ma jox la xaalis bari na nga mën a ko jërëjëf waaw kon jamono yi tabaarakallaa yi nga xam ne ñooy ustaase ak imaam yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. bu ko defee nag l'islam dafa woon a sëy mënta wér lulut can dafa am sëy mënta wér lulut waliyu dafa am te muy kilifteef wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shaahiday hadlayn wa shaahidin adlin yii mooy tax itam bokk ci li nga xam ne mooy tax sëy mën a wér mooy lan mooy sëy mënta wér lulut dafa am kilifteef sëy bu am kilifteef wala nikaha illa bi waliyin sëy mënta wér lulut sëy ba dafa am kilifteef dafa am benn anecdote naa ko nettali boobu sama niyaay mu ngi Dakar ma demoon seeti ko Sicap fa tabaarakallaahu bi ma julee fajar di doxantu Sicap di wirda di doxantu suba teel ma gis benn baas bu mag nit ñaa ngi bari ma laaj ci ñu ne fii waa kër Béthio Thioune ñoo fi def seen cant yi fajar ma taxaw foofu di seetaan tabaarakallaahu boobu yàgg na ci année 90 yi la ma gis Cheikh Béthio day woo benn taalibeem bu góor ci làng gi woo gestu taxaw gis benn xale bu jigéen woo ko ñoom ñaar di ñëw mun a dagal naa sëy wi ci barke sëñ Saaliw
ma nekk di ko xool rek di ko xool di xool ba affaire bi jaaxal ma am ñu ma dendal ma leen waaw kii mooy kan ñu ne ma kii mooy Cheikh Béthio keroog laa njëkk gis keroog laa njëkk dégg naa tur waaye xaw ma ko woon ñu ne ma kii mooy Cheikh Béthio ma ne waaw lii muy def nag moom papay xale bu jigéen bi moo ko may ndigal wala dafa bokk papay xale bu jigéen daa nekk ci jataay bi ndeysaan tabaarakallaa waa ji dama su fekkee yow sax amoo soxna mën naa ko wax léegi pour may la léegi soxna yow balaa nga dem man na ko déet mun ma waaw moom sëñ bi dafa baax lool moom day seet rek bu la xoolee gis la rek nga xaw a jantal mu may la seet benn xale bu jigéen ba boole la may la leen man na ko déet mun ma noonu la def léegi xaaral yow am nga soxna man na ko déet amaguma soxna mun a xaaral kon ma bind la man na ko baax na sëkk gis nga ko gis nga yooyu dafay am xam nga loo teg bët bokkoo ak lu la nettali man maa ko teg bët bi mu ci gën a garaaw mu mayee takk sa yi bari keroog jour boobu bi mu ci gën a frappé ba du ma ko fàtte benn xale bu jigéen moom kontaan ci li ko Cheikh Béthio maye ndeysaan tabaarakallaa mu beneen xaritam di ko seede na big nañu ndax démb dañoo tàggoo suñu papa sama xarit bi da doon tàgg papam pour ñëw cand gi papam tere ko bi mu bàyyee ba waa kër ga tëdd dafa tëb miir ubbi fenêtre tëb miir génn ndax bëggum la bëgg mu ñëw fii nga may ko jëkkër man kontaan naa si man tabaarakallaa man na ko di ay musibaat la boole xaritam di sedd loolu na moom ndaw si dafa bàyyi ba papam tëdd mu ubbi fenêtre tëb miir génn ànd ak xarit yow cent bi pat cheikh bi daal ko may ko jëkkër moom da see bég nga xam ne loolu dafay am tabaarakallaa am yoo xam ne boo ko xamul da ngay jàpp ne amul boo ko dund da ngay jàpp ne amul te fekk nag téere lépp lu ñuy jàngale rek am na kon sëy mënta wér te kilifteef amul wala nikaaxa illa bi waliyin sëy mënta sax sëy mënta wér loolu wali yi am te muy kilifteef te kilifteef bu ñu ko tuddee nag mooy baay waaw baay beneen bi itam beneen ponk sëy bi mooy lu ñuy tuddi asadaax te muy can sëy mënta wér ca can amul can gi mooy li ñuy may ndaw si fa tabaarakalla loolu la ñu tuddee can te léegi loolu ñu ko yóbbu ci jàkk ja noonu la ñuy tuddee can danaa la wax can gi ñaata lay tollu wa shaahidal adlin ak ñaari way màndu sëy itam kenn du ko xumtoo sëy nekk lu ñu xumtoo ci biir néeg des na ko wutal seede sëy balay wér day am seede ñu témoyé na sëy bi takk nañ ko dem ne sax léegi ba état mu ci dugal loxoom tabaarakallaahu indi certificat de mariage loolu mooy fes ne ñoom ñaar ñëw dencante tabaarakallaahu loolu mooy shahada yi mooy seede kon sëy mënta wér loolu seede dafa am ci sëy bi dëgg la boo ñëwoon fekk ma sama néeg nga ne dama bëgg sa doom man la may naa la ko mën naa wér ndax maa ko sañ a maye ndax may baay te yow fekkee nga ko loolu mën naa wér waaye yéen ñaar du ngeen féet yéen ñaar du ngeen wéet mukk du ngeen fanaan mukk loolu seede dafa am moo tax borom téere bi jàngale na fa in lam yuzida fi l aqdi fala yabni alayhi wala fala yabni bihi su fekkee seede amul ci sëy boobu nag ci pas-pas bi tabaarakallaahu ñoom ñaar du ñu wéet mukk bay jéem a am rapport ñoom ñaar sëy bi mën naa wér wala balaa ñuy wéet ñoom ñaar bay fanaan day fekk seede am bu seede amul du mën a wér ndax sooy dox ci mbedd dajee xale bu jigéen nga jël sa loxo lëng ko ndeysaan su fekkee du sa jabar dañoo kii moo ñàkk fayda waay xooli fu ñu doy yu muy def ci mbedd lëng gi ko lëng rek waaye bu nekkee sa soxna ñëpp xam ne kii sa jabar la tabaarakala ngay ànd ak moom dox jël sa loxo lëng ko dañoo tabaarak kontaan naa ci de kooro mu naa mbég naa de waaw nii la de am ñoo xam ne sax dañuy ñee seen mariage ndax complicité bu am sa diggante soxna si kon gis nga différence yi mooy foofu ci fekkee am na seede borom bi di ñaa ngi lay ñaanal di kontaan ci sëy bi
su fekkee da nga koo takk nag te amul benn seede te kenn yëgu ne takk nga ko boo rombee nit ñaa ngi lay boo ko léegi ñi di la xarab moo tax sëy balay wér seede dafay daal di am seede nag mu ngi commencé ci ñetti jëm kaw fa tabaarakalla mbaaw lu ko ëpp loolu mooy seede ci lislaam waaw moo tax boroom xam-xam yi jàngale loolu fa in lam yusxida fi l aqdi fala yabni biha xatta yusxida tabaarakallaahu seede mooy tax fekk seede amul fa tabaarakallaahu ñoom ñaar duñu mën a wéet bu ko defee nag léegi maa ngi ñëw léegi incha allah wax la lan mooy can ak naka la war a toll ak nu mu demee ci wàllu benn bu nekk fa tabaarakallaahu ma wax la ko incha allah kon yow bi nga xam ne yaay topp Ngeexu TV tegal sa baaram loolu léegi incha allah ma del si waat di la ñaanal jàmm ak tawfiq wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال.